dal leen ak jàmm mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV ci chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek daf leen di indi lépp loo xam ne moo di xibaar Farba Ngom ni ki tey jii kon ma nga ca fa nga xam ne ci assemblée ngir rek ñu war a wàcce li nga xam ne moo di immunité parlementaire am foofee ca assemblée nationale. ni ki démb moom Farba Ngom yëkkati nay kàddu ginnaaw ab discours boo xam ne doon na ko amal waaye itam di dëggal ne moom kat dafa daal di luubal waaye itam dafa def ak njublang gu rëy moom Farba Ngom ni ki démb loolu daal na koy dëggal mu nekk lu doy waar loo xam ne daal jamono ji jaaxal na ñenn ci Sénégal yi nag ginnaaw bi nga xamee nag moom mii daal nay jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo di taskatu xabaar yi moom Farba Ngom bi fi nekkoon li nga xam ne moo di député jamono ji nag ñuy voté ngir rek daal di wàccee ndombal tànkam ñu tekki ko moom Farba Ngom mu nekk nag loo xam ne neexul ca moom benn yoon ba tax rek yëkkati nay kàddu jëm rek ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye itam rek Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp ne ñoom dañ koy daal di jaay doole jamono ji muy wax ne rek nañ xam ne nguur yàlla moo koy daal di joxe bu ñu toog fii di jël alalu jàmbur yi waaye itam jàpp ne rek nit ñi ñoom dañoo bëggul xaalis wala itam sax xaalis ñoom waruñu koo am moom loolee kàddu yi yëkkati na ko moom Farba Ngom nekk nag loo xam ne naqarlu na ko bu fa naqarlu yem mu mel ne mbir ma doy na waar ca moom ba tax rek ñenn ci Sénégal yi di wax ne tiit moo tax rek mu daal di dëggal lu ni mel ñenn ñi naan rek dafa xam ne luubal na te mënu caa génn moo tax rek mu dëggal ne moom daal nay luubal moom Farba Ngom mbir ma nag nekk loo xam ne lu doy waar la ñeel ko moom mii ginnaaw bi nga xamee nag daal dañuy xayma lu toll ci 125 milliards yoo xam ni moom daal na koy luubal moom Farba Ngom mu tax nag loolee waral rek ñii di waa pôle judiciaire financier rek daal di demandé kii di ministre de la justice mu demandé itam kii di El Malick Ndiaye ñu daal di wàccee immunité parlementaire am foofee ci assemblée nationale ngir mu mën a taxaw ca kanamu yoon moom Farba Ngom ñu daal di koy attee ba xam rek xaalis boobu bee ñuy wax rek moom moo ko daal di luubal wala itam luubalu ko moom Farba Ngom lu ca mën a am loolu lépp rek dana leer moom Farba Ngom waaye daal la gën a doy waar moo di ni ki démb daal discours bi nga xam ne doon na ko amal moom dafa daal di dëggal ne bari na xaalis waaye itam luubal na moom Farba Ngom loolee ni ki démb daal na koy dëggal mu nekk nag loo xam ne jaaxal na ñenn ci Sénégal yi mu mel ni sax gis nañ benn jigéen boo xam ne dafa toogoon ak moom waaye itam mel na mu ko gëstoo rek xam na ne moom dafa daal di jéppi Farba Ngom ci wax yooyu nga xam ne daal na koy wax ci ne rek moom d'accord na def na tooxi doona moom Farba Ngom kon daal li nga xam ne Sénégal yi doon nañ ko romandaat mu di rek Farba Ngom dafa daal di luubal moom daal na koy dëggal ni ki démb moom Farba Ngom ginnaaw bi nga xamee nag daal dinay jàkkaarloo taskatu xabaar yi dañuy xaar ni suur rek moom Farba Ngom ñu wàccee li nga xam ne moo di ndombal tànkam foofee ci assemblée nationale mu daal di tekki ndombal tànkam génn jàkkaarloog yoon ñu lijjanti ay mbiram moom Farba Ngom bu leen fàttee abonné waaye itam di activer cloche notification yi ngir di am suñu info